أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. اللهم بحق وجه الله تعالى الكريم صل وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد ذي التكريم وعلى آله وصحبه وخير خديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw bi ñu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaare di leen baalu xaq te di leen baal xaq di sax yéen ñaan te it di leen ñaanal di ñaan sunu boroom subhanahu wa taala mi sañ lépp mën lépp telewul dara mu saxal ñu ci njub ba faw te it dàqal ñu lépp loo xam ne rek gàllankoor la boo xam ni day dox sunu digganteeg moom ba faw. ginnaaw loolu ñu ngi leen di baaluwaat xaq bu baax a baax di santaat yàlla it bu baax a baax ci daje bi li nga xam ni nag moo ko waral mooy daje bi yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul comme niñ ko daan waxee rek saa yu nekk ndax ki tax ñu daje fii tey di ko dogal defal ay dog di ko ñaanal mu yeyoo ko lool ndax dundam gépp daf ko jëloon daf ko ci lislaam ba mu bàyyiwul dara wala musta gëstu dara rek lu dul lislaam biñ ko gisee ba niñ ko noppee gis ci boroomam rek la nekk. kon jotaay bi kenn ku ne ci ñun rek war nga toog donte sax benn xasaayid nga mën wala yaa xam li nga mën nga di ko jàng ngir yéene ko te it sa bopp rek nga ko defal ndax moom jëfal na boroomam ba boroomam gërëm ko sant ko ki nga xam ni it moom la jëloon jox léppam nga xam ni bëgg ko bëggeel koo xam ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam meloon ci boroomam Abubakar Siddiq mel ko noonu ci yonent bi Cheikh Ibrahima Fall meloon noonu ci sëriñ bu mag bi moom cofeel googu yëpp la boole mu mel noonu ci sëriñ bu mag bi. kon sunu wasila sunu yaakaar tey ak ëllëg sunu lépp ki nga xam ni moom lañu wekk sunu lépp ki nga xam ni jox nañ ko sunu lépp yaakaar ko jublu ko te duñ ko musa woon ginnaaw mbaa xaddi mooy Cheikh Abdourahmane Mbacké. kon bépp jotaay boo xam ne rek toog nga ko ngir moom na la wóor ni jotaayu lislaam bu ma sëkk nga toog jotaayu yàlla bu ma sëkk nga toog waaye nag jotaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ma sëkk nga toog waaye jotaayu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul bu ma sëkk nga toog. kon kenn ku ne ci ñun rek war na ci santaat boroomam bu baax a baax ndax boole gi ko ci boroom bi boole ndax nuróom na lu yomb lool waaye lu jafe la ndax fi ñuy tuddee nit yàlla rek wax nañ ni man arraxa waliyan fa ka annama ahya képp koo xam ni da ngay wax wali mooy xejjub yàlla ni mu meloon nga koy waxtaane dafa mel ni dëkkalaat nga ko ba indi ko ci nit ñi. kon nag loolu du jara sant yàlla la te dañuy wax ni wa inda zikri saalihiina tanzilu rahma fépp foo xam ne rek ñu ngi fay tuddee nit ñu baax ñi sunu boroom daf fay wàcce yërmande. kon rawatina ki nga xam ni moom la ñuy tudd di ko waxtaane te mooy Cheikh Bamba maanaam Cheikh Abdourahmane ba tey benn rek la Cheikh Abdourahmane Mbacké ibn Abdul Quddus di ko it mooy ñeent fukkeelu fan bi nga xamee ni wujji na boroomam ak léegi. kon kenn ku ne ci ñun rek mu bàyyiwaat xel tamit bis bii mu jajjiwaat ci waaruwaat fii ndax bu fekkoon ni
dee am na lu koy fekk am na rek ci wàllu wàll woo xam ne rek nit ki bu ko motee rek fekk ko muy ragal yàlla wala xam-xam wala bari teggiin wala bëgg boroomam wala di jël léppam jox ko boroomam wala alal wala dëgg aduna rek fekkoon ne rek dee am na loo xam ne rek dina ko fekk kon yaakaar naa ni du jël suñu abdu kon dee moom ala kulli xaalin kullu nafsin zaiqatul mawt la képp koo xam ne rek sa bakkan bii mu ngi nooy di nga mos ñam métitu dee kon lu jar di bàyyi xel la ñu xam ni it ki nga xam ni moo tax ñu toog fii yoon bi mu jaaroon te it di ko tegtale saa yu nekk ñun ñëpp yoon boobu lan war a jéem a teg suñu tànk donte melokaan yi borom bi subhanahu wa taala dexuñoon ci moom mun ñu ko motale it ñu jéem ko roy suñu kéemtalaay kattan ndax yenente bi sallallahu alayhi wa sallam li ko suñu borom melaloon lottoon na beneen bindeef bu meloon noonu waaye teewul ni def ñu wax ci alquran da ngeen jël yenente bi sallallahu alayhi wa sallam ngeen def ko royukaay kon ginnaaw royukaay lañ ko mën a def mooy li yàlla digle lépp loo xam ne mën nañ ko ci suñu kéemtalaay kattan ñu jéem ko jëf waaye nag lépp li yàlla tere moom ñu bàyyi ko ginnaaw loolu ñu jox ko suñu bopp joxin boo xam ni joxin mu sëkk la xam ni doo joxe dara bàyyi dara ndax Serigne Touba daawaan na wax ni képp koo xam ni jox nga ma sa lépp dinaa la teel sa lépp ba noppi tamit defaral la sa lépp waaye nag képp ku ma jox sa lenn dinaa jël loolu teel la ko ba noppi defaral la ko li nga xam ni joxuma ko nag loolu yow ak moom la kon ginnaaw nit ki moom bi ci ëpp ci doomu aadama yi lott noonu demal seen bopp ba bi ñu bëgg mel mbaa bi ñu bëgg yegg mbaa texe bi ñuy wax texe goo xam ni texee di doodu ci topp loolu néew na ci doomu aadama yoo xam ni yàlla defal na leen ko wala sax mu ne nañ ko mbaa ñu jaar ci yoon boobu ba yegg li ëpp ci doomu aadama yi faaw ñu am koo xam ni moom la ñuy jël di def ko ñiitukaay di ko tegtaloo di ànd ak moom di ko déglu di jëfe ay ndigalam di bàyyi ay terem ki nga xam ni nag mooy tax ñu toog tey bis bii mu Cheikh Abdourahmane Mbacké yu yëpp daf ko moti sëkk ba ñuy wax ni sax bu fekkoon ni dafay ëpp mun nañ wax ni ëpp na waaye nag yàlla ni mu màggee ak réewam bi xam ni jaam bu nekk lot na ko jox xam-xam ni nga xam ne noonu la waree waaye bu fekkoon ni dañuy wax ni jaam dina jox yàlla xaqam ba mu sëkk kon ñu wax ni Cheikh Abdourahmane Mbacké jox na suñu borom subhanahu wa taala xaqam ba mu sëkk waaye dañuy wax ni rek yàlla moom kenn dafa mënul mot a xaqam kon ñun ñi nga xam ne ay jullit lañu te di ay taalibe ñun ñoo war a jajjuwaat dellu si waat balaa muy gën a naaj fexe góorgóorluwaat bis bii ñu jël ko teg ko sunu kanam ñu xam ne ala kulli xaalin day daal di ñëw jéem a nag njëkkanteeg moom ginnaaw nag day ñëw te wóor na ne day ñëw te amul benn sikki sakka ni moom day ñëw kon li nga xam ne moom nga war a def mooy nga takku laxasaay bu mu dëgër fas yéene jublu ko fas yéene lépp loo xam ne rek xam nga ni boo fa demee doo ci sonn boo fa demee di nga jëriñu moo xam jëf la wala wax la rek nga jéem ci sax ndax loolu mooy li nga xam ni moom moo lay texeel ci adduna ak àllaaxira ndax adduna gi nga xam ne moom la nekk kenn ñëw fi nga sax bi kenn ku ne rek yàlla def ko fi indi ci coobareem te it mu doon ko app boobu saa yu motee rek jaam bi day daal di wuy ci boroomam kon bis bii daa mel ni waxtu yu jot waajal insha allah